wala tisir wazal ko bisno da do am ko fe alquran allah la mak ak jere fa waye fi non ñun ñepp ay and baax rek la ñun ñepp di dox motam effort bi nga la def do effort baax do mais da ngay baax ba pare lank kenn dañ fay pare ndax lo baax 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 fi ñu wala fi bu jogo ndax fi ay fi yepp ko ko ay fi bu yepp sax ci bop nit yi mais day dugalale sax jur jur ba lay def xal ndax nawet daaw da ci amon ci ko jam ko la ci am ñax ma la ci wo wala na musa dem lu do ara taw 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 jur ko fa lay le eta mu la la taw def ko koy def ku mu tejo nit di lo rek fa jël la jox ko mu ko am dañuy so rek kon sik ne ko ci ne ñu mbir yi di gëna ko jur gi di gëna ba jur ko li leen da ko rek fa ñu ñuy ñoy ndax jur yi mu ñu ko yaw ndax ñoo yalla da leen fi indi bu bele mission ba tax nak jox leen ben li nak di baax ko ñoo li ba la mel rek lay def ñun ñi la fi yalla indi sante ñu ñu baax ko bare may ñu mëna bon mu xamal ñu nak bu ngeen wolé bu ngeen dig waye ñu dig seen dig dekk lu lool mo ci problème wara na bi am moy no sama ni ngi rot lox suñu bok mais ni ngi lox suñu dekk do lool motax mu graw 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 yepp yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mi ngi muslu muslu sahabe situation bu ñew bu du tamul mu ngi muslu sahabe yalla bu leen di situation bu fekk la tibi di muslu sahabe ki ki muslu mané ya ma'shara al-muhajirin khamsun خمسون إذا ابتلئتم بهن وأعوذ بالله أن تدركهن أن تدركهن من يكون بلدي في مين يوحن من يكون يالا نكو يالا تلي يالا بلدي نكو يالا بلدي نكو فكي تل ماكو جلون بلدي يوكراو مو يالا كمين يالا بلدي نكو فكي من لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا حتى يعلنوا بها الا فشى فيه بالطاعون يكتبنا اب تاي تاي دو ام تيو خير خير ما ديكو بينا ديكو فيسال في التلفزيون اك راديو لودول يالا دا لا لين ايميل اي ايبيديمي والاوجاع اب يرمي نيت كين كو نيت سالام نيت كين كو نيت خامو لولو كو واخ رك مو نال ما داكو neuw na leg ci tam nit koy dox ni rek dara sallallahu alaihi wasallam yentou lu wax mo ne yalla bu leen fek te moy ñu debé ba tam jamono tay tay kas ci aduna bi ñukoy siwal da naxare ko kenn su boba yalla da na wacc ci ñom ay epidemie ak ay metti kenn ku ne seram bi allati lam takun madat fi asafi alladina madat fa so febar yo xamni seen mam yi xamu ko xamu ko dawul ko jamba febar yu bari kay amna suñu mam yi xamu ko wala bu ko xamé ci wuram wala bu ko xamal xamal nañ ko jël ñu legi bari na ci ñu taxam ñu fay fay wala yanqusul mikyal wal mizan illa ukhidha bis sinin wa shiddat al mu'amala da la ko jëlé ba nga xamné comme ça yi bénéfice do na ñu wut lu ñu am rek ñu du ñu pessé bu mat du ñu nat bu mat suñuy dënd wañ suñuy jaay yo xam nga di jaay kilo ci bo xamné 50 kilo nga fay té jaay diko pessé mu nek 52 kilo wala 53 kilo tép ciép di ciép di 50 kilo no sa mas 50 kilo ci bi sama ko parce que ci digënt bi gën na fé wo té gën ta boole day ko am té donc sa ko ciép bu bess suñ ko pessé ba 50 kilo su démé 9 mois 2 mois du tout 50 yow nga jaay ko mu nek 52 kilo té lol ba ko sét dal ci dina na rew mo xam ni jaay kat no lay nga rew mo CSRS ta ko CSRS nak ta wala len yow ak du du met du du def wa jaw sultan ak ay ay yit yu ñu soxla am rew su fekke économie bi jaal yoon taw du fa am du lu lay met té yi am ay yit yu soxla yaa ko jaal ak ay non yo xamne
دين كتاب سيد قوتن الله مهدا ومن لم تحكم أئمته بكتاب الله ويتخير بما أنزل الله إلا جعل بأسه بينهم سوفك دين أم أيدين بدون حتى وفيريا نحن تعلم الله يعني في دين وردف وبابا ينتي سيد بقيين غيرك لأن النوم بدونك بدأسك بابره وحبه ñokoy diiné dañu génné loxal yalla ci dëkk ba lañu dox yalla ci yalla muhammad té dëkk bok seen problème seen digënd ñom lay réne ñom lay ay créer problème ba bu sét ñu créer fa problème ci réne loolé ci dara la nastaghfirullah ila ikhwa nastaghfirullah allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara fa asil salaam alayka الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى امامهم واخرهم سيدي وحبيبي ابي القاسم محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه اجمعين ايها الاخوه ان الله لا يبدل امن الامم قلقا ولا رخاءها شده ولا عافيتها سقاما لانه راجل ان يذيب الناس المتاعب ويرميهم بالالام كلا إنه برمون بعدين بكم يلبي سنو برم دوتو برمون يحكرين مجلد الكام يدين طرحان أبدين برم سنو برم دوتو برمون يحكرين مجلد الكام إذن لك أي فيما ني فيما بفات سنو برم دوتو برم يحكرين مجلد الكام يفعل أكل سنبير من من عمدر سندر دوتو دين يالك بحر ku bari yeugal te bari yeugal ni motam indi fi sant ñu ñu deggal ko te man te baale may ñu man ko moy kon ñun ñu am problème yalla inna allah la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi'anfusihim su demb nexe tay na xal ci ñun lu bu fekke na demb jamm dafa am ci dekk nit ñi bëgg nit ñi soppal nit ñi dimbala nit ñi yiramaat nit ñi miinate tey ñu mel ni ñu mel li ñu mel kenn faatuwul moroma kenn sooraale morom kenn ku nekk di def pexe yi toroxal moroma loolu jur la diggante jëmbat tey ñu fu sabet ñu la yàlla amul intérêt ci ñu mel neen kon li fi bon ñu ñëpp ñun la léegi li am solo la ñu xam ko te fexee jóg fekk borom bi tabaraka wa taala di wax daal nañu bàyyi kenn suñu bopp li sikk ci ñun la nekk yàlla du soppi aw xeet lu dul kenn la daa soppi ay jikkoo inna allah la yughayyiru ma biqawm mooy bu ma soppi seen situation extérieur seen dundin économie sociale politique xata yughayyiru ma bi'anfusihim lu leen da ngeen a soppi seen intérieur mooy ngeen soppi seen jikko ngeen mel ni nit ko rafet ma defal leen traani ji nit ya lool doole tekki mel leen ni nit ko rafet ma defal leen traani ji nit ya lool su ngeen melee ni bàyyi noo ma rafet ma toroxal leen traani ji toroxal ji bàyyi ma te bàyyi mooy sax ya lool toroxtaan ndax doom def ñu kenn dara bokk ñu leen yi foog ñu tuub foog il faut ñu bàyyi suñu doom xel mbir ñu wax kese ñu ko rek ñax ko bu bëri ñu ko rek coom bu bëri ñu ko rek li koy rek mooy kenn ku nekk ñu xoolaat ko xam seet ndax fa mu waroon a taxaw sa xam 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 la ko fa tere taxaw mu xam xam ko jéem faat ko loolu rek ko rek loolu doom nga rek te mooy kenn ku nekk tuub dellu ci sa borom fasiyene lu yàq bu jógee ci yow bukk fasiyene luy tax néew ñu bekkoor bu jógee ci yow bukk loolu dong moo ko mën a régle su fe su boobaa nag su ñu ëpp melee noonu ñi tuuti suñ fi dalee mel sa fam ñu téye seen dox parce que am na ñoo xam ne moom soo téewul seen dox du nga am moo tax may wax ne léegi di wax naan réew mi nit ñi ñoo yàq dañoo war a defar ci guddi
lolu ki nga wax sa gëm ko parce que amu fi ben rew mo xamne dañu xey rek dañu xey di bax rek ba ci ak ñoom ñu bax am mustafa ak minorité moy bax taxaw def ful le majorité bax am na ñoo xamne yépp do nga mëna ñoom dara kessé té ñoom ñoo ci nit ñu toot ci nit ni ñoy bax ñax li bax bax ñi toot ci nit ni ñoy bax ñax li bax ëpp jàng waye ñi am ci nit ni ragal ko nga ñax bax kon soyal am ko bax bax problème bi am nak moy ragal ma wax moy sénégal autorité am ko kenn ay ko dara ay ko do fenn do fenn do ay lu neex ba lu neex ba wax ci diiné lu neex ba wax ci politique lu neex ba ko fenn ni sénégal danger ni ñi dund musuñ ko dund ci histoire sénégal ndax rew bo xamne kenn ko mëna wax def lépp def am ci wala ko amé namu ko def kenn ko ñu ragal am ci wala ko ko fi amé gisuñ rew mo mel non ko fa sét ci tam ya ngi ci sa bop kon nok jiri di nañ tu nañ delu suñu xel nañu ñaan yalla ko jappalé ci ay kilifa yu mat ndax tam nak mbir mi kilifa ko sotal ndax kilifa c'est ta abaka da wax ne yalla rañ la nak ci yebbu kilifa yi lu mu rek la wax ci alcorane bi ndax nit ñi yebbu kilifa la gëna ragal ci alcorane kon yalla yalla may dem ak top yalla wax ci alcorane istaghfiru rabbakum انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهار موي اي بيري بري وخات بروم بي ني بو نكو جيغلو مو ماي نكو توب بكار داي ماي كاو توب بكار داي ماي حلال توب بكار داي ماي جابور توب بكار داي نافا دوند كون نين توب سي بكار توب نك دا فا ام شرط لا خدر جانا نكو موي ان ده معظم ما فات أبدا واللي تعالى يعود ها إلى ذنبي نبور تلك يفيد لي نقر نفسين دون قدر بقال لنستح جمر نتوم رجو بقال ندور قدر كل يوم نتوم يالا يالا كيوان كيب توم اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلا اللهم أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلته قوة لنا على طاعتك وبلاغة الأحكام اللهم أسقنا الغيث وآمنا من الخوف ولا تجعلنا عائزين ولا تهلكنا بالسنين واغفر لنا أجمعين واكشف ما بالمسلمين من بلايا يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلوا على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد